dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News xibaar yu bari la yéene kaay yitte woo talaata tey ji ñetti fan weeru juin atum 2025 le quotidien ba tey mi ngi ci tukkib Ousmane Sonko ba mu amaloon Côte d'Ivoire booba lépp journal nañu ba mu jógee ca Alassane Ouattara ma jiite réew ma tey moom Ousmane Sonko seeti na wut jëm ci wàllu politique Laurent Gbagbo loola nag yéene kaay ba ne naqari na ado bu baax a baax ndax moom président Ouattara la Ousmane Sonko def ma ngi ko jàppee un geste de très mauvais goût maanaam ci tënk daal la Ousmane Sonko def safu ko dara moom Sonko lañu fekk ci gu njëkku Le Soleil gim bokk ak naataangoom premier ministre bu Guinée muy xamle ne doomu Guinée yi ne ci Sénégal nañu xam ne ci seen kër lañu ne yéene kaay booba yëgal ñu ne Ousmane Sonko it sekk na waxtaan wu yaatoo yaatu ak général Mamadi Doumbouya bokk na ci liñ waxtaane yéene kaay bi ne gaz bauxite université yeeg yeneen ba mu jógee Guinée nag moom Ousmane Sonko ñamu àndal yéene kaay bi ne dem nañu Freetown foofa lañu war a jeexale seen tukki gi tukki googa mu amaloon ca Guinée nag yor bi ne waxtaane nañ ci bu baax a baax coopération sénégalo-guinéenne moom premier ministre Ousmane Sonko mu ne nañu jiital askan yeeg seen njariñ ci relation bilatérale yi maanaam li ñuy sekk ak yeneen réew nañ ciy bàyyi xel askan yi muy bu Sénégal ak bu Guinée demuk Ousmane Sonko googa ca Côte d'Ivoire Guinée Conakry ak Sierra Leone réew mi quotidien moom la tënk tuddee ko la stratégie africaine du PM Sonko journal booba jàpp ne moom njiital gouvernement bu Sénégal mi ngi lali pexe ci Afrique ngir gën a suuxat lëkkaloowu Sénégal ak i dëkkandoom waxtu woowa la tribune naan ñoo fi diggee woon ñoom Diomaye ak Sonko it ne danañu wàññi train de vie de l'État maanaam gën a yaxanal alalu réew mi jaaree ko ci supprimer yenn agence boole yi mën a ànd ak i fond waaye journal bi ne loola daa mel ni teg nañ ko ci suuf waxatuñ lu ca jëm Thierno Alassane Sall moom ci yéenekaay yu bari muy wax ci borub Sénégal bi mu ne mi ngi gën di bari ba jéggi dayo ca Sud Quotidien moom taas mu ne lépp nañu diggante mai 2024 ak mai 2025 1694 milliards maanaam junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ci milliards waral muy sàkku ci nguurug Diomaye ak Sonko ñu indi ciy leeral Les Échos ne question orale la bu mu jagleel ministre des finances et du budget Thierno Alassane Sall di wax njàqarem ak tiitaangem ci Diomaye ak Sonko ni nuy lebe ak fi bor bi tollu tey muy xamle ni ci marché UEMOA jaare nañu ci 70 émissions de titres de créance lépp junni ak juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeenti milliards te loolu yépp nag nee na fonctionnement képp la maanaam investiruñ ci defuñu ca dara lu dul doxal ak i fay salaire la ca gën a yéeme nag nee na mooy taux d'intérêt yañ leen lebalee yooyele koppar daa bari ba yegg ci lool teg ci diir bañ ko war a fay gàtt ca Walf Quotidien ni nguur gi lebeeg na mu ca doxale Thierno Alassane Sall ko tuddee course à l'endettement ne moom kay dañoo mel ni ñuy njëkkante ci lépp tax ca l'info muy sàkku ci ministre des finances et du budget mu génn leeralal askan wi ndax nee na ni ñuy lebee bu weesoo yéeme gi mu yéeme it amul benn communication maanaam xamaluñ ci dara askan wi kenn xamul ci yan condition la ñuy jëlee yooyele bor ñu des ak booba lépp journal buy wax ci mbiri Macky Sall mi bëgg a doon secrétaire général ONU yéenekaay bi ne ñu baree ngi yëkkati kàddu nag jàpp ne moom njiitu réewu Sénégal ba woon mën na koo ne yéenekaay bi ne Macky yi toogul ne yàcc di xaar ndax jamono ji mi ngi dox di wax ak di jëf ngir am jàppale gi war ba doon secrétaire général ONU poste boo xam ne journal bi ne Macky Sall mësta nëbb ne daf koo bëgg waaye partem bii di APR moom Macky point actu ne mi ngi ci yoonu tas yéenekaay bi ne l'APR en danger de démantèlement joxoñ ne Arona Dia nëbbut jege mag Ousmane Sonko ca Ouagadougou ba fa njiital gouvernement bi ñëwee Abdoulaye Daouda Diallo it yéenekaay ba ne daa mel ni ci tànki dem la ne ndax teewee ji na dialogue ba doonte APR daa boycotté te loolu la yépp nag journal bi ne mi ngi ko def ñaari fan gannaaw bañ mandat de dépôt Mansour Faye Abdoulaye Seydou Sow di beneen responsable APR bu demoon ca boobaleb dialogue moom ma ngay xamle ne Macky Sall ci boppam àndoon na ci dialogue bi yéenekaay bi ne du ñaar ñi dong ndax am na yeneen ñaari député APR yoo xam ne parti booba bëggatuñu fa dara waaye la ñuy ragal ci dem mooy ñàkk seen mandat wu député waxtu wooba ca source a Rassemblement islamique du Sénégal mi ngi sàkku ci procureur de la République mu jël ay matukaayam autosaisir ci kàddu yi général Maïssa Sélé Ndiaye yëkkati Idriss Al Wahda ñaawlu li général bi wax ne ñenn ñi dañuy jot financement ak ni ñuy taxawee ci wàllu diine gi mu wuuteeg diine gi ñu xamoon ci Sénégal ñu ne loola bu dee dëgg lu garaaw la bu du dëgg it lu garaaw la tax ñuy sàkku ci procureur mu dugg ci mooma lépp mbir ngir mu leer source ay yéggeenuy xibaar ci mbiram opérateur économique ba nu fàtte Temento yéenekaay bi ne li mujjee ci enquête bi mooy kanu njortu ne moo ko def di agent de santé communautaire bi Babacar Ndiaye jóge na urgence gannaaw ba ko askan wa làppee làpp yu metti ba mu demoon hôpital yéenekaay ba ne yóbbu nañu ko ca kanam procureur bu Kolda waaye nag enquête ba yéenekaay ba ne ñu ngi ko jëmale ci ñi ko jàppale moom infirmier chef de poste bu Temento booba ba mu faat opérateur économique bi journal bi ne adjudant Tamsir Omar Diouf ak i gaayam it ña ngay
jéem a lijjanti ba xam naka la faatee kooka. presse bi ne ci yoonu faatu te kilifay réew mi ne ci tekk moom la Ibrahima Lissa Faye di jooytu ci yéenekaay yu bari ca La Tribune muy laaj moom Lissa Faye ndax état danaan tekk rek di xool taskatu xibaar yeeg seeni këru liggéeyukaay wéy dina ciy jafe-jafe tax mu bindu bataaxal boo xam ne Les Échos ne ma nga cay interpellé Diomaye ak Sonko di sàkku ci ñoom ñu indi saafara ci jafe-jafe yi taskatu xibaar yi nekkee rawatina ak biñ jëmee tabaski gi mu ne ay borom kër yu góor ak jigéen ñi ngi ci njàqare gu rëy ndax seen këru liggéeyukaay yenu ne ràpp tëj ñeneen ne ciy jafe-jafe yu tar. Adama Fall mi ñu tëjoon ngir fukki junneeg ñeent yum jotoon ca wéefte moomu ko yoor bi ne mujjee nañu ko génnee kaso ndax ñaari weer ak sursis lañu ko daan maanaam ñaari weer kaso yum du tëdd. laas waxtu woowa diñu yegg ay xibaar yu tàng jër jóge ca CENTIF soxal blanchiment de capitaux détournement de deniers publics yéenekaay booba it seetlu ba joxoñ li mu tuddee parti pris manifeste de Diomaye maanaam péete gu président Bassirou Diomaye Faye féete ba mu leer ñeel presse beeg régulation bi ñu ci waxoon ak parti politique yéeg yoon wi ñu jël ak ñoom enquête moom ma nga ca AIBD mi jëloon yoonu tabaski def opération dem tabaski yéenekaay ba ne loola de yéegle nañu ko fu ne def ci communication bu rëy waaye roppalaan ya waroon na door yëf ya diggante Ndar ak Tamba journal bi ne ba tey naawaguñu yéenekaay boobay di ñu yeggee di tax dëgg ministre Yankoba Diémé dakkal lépp joxoñ it ne wàllu BTP ñi cay liggéey chantier yu bari yeñ ne woon dafa taxaw diggante Koungheul Kédougou Bakel ak Kidira jamono jooja lañu Libération di yëgal ne tribunal autorisé nañu saisir ñeenti aéronef yoo xam ne Air Sénégal daf ko luye woon journal bi ne loolaay dogal bi tukkee ci bras de fer bi doxoon diggante Air Sénégal moom ak ñaari société irlandaise njiital société bi di Locafrique Khadim Ba moom yéenekaay boobaa nga ñu yëgal ne déglu nañu ko ci nu mu gën a xóotee ñoom waa pôle judiciaire financier L'Observateur ne maa leen di yeggee la tukkee ca audition au fond booba njiital Locafrique journal bi ne xamle na ni mbir mooma ñu koy toppee moom du ca importateur du ca prestataire da doon yombal rek maanaam facilitateur la yéenekaay bi ne BCEAO ma ca àndoon ak signature Al Aminou Lo mi doon tey ministre bokk na ca lañ fa wax ngir wone ne opération yañ doon def yu leer naññ la te itam yu tegu ci yoon la coowal commission ñeent fukki milliards ak juróom gi ci am ak Macky Sall mi lànkoon a doxal li ko FMI sant yii yépp yéenekaay bi ne Xaadim Ba teg na ko ci taabal ji ngir seetal boppam ci loola ko douane di toppee rapport 2024 bu CENTIF bi nag L'Observateur ne ku may wulit danañu ca topp ñu bari ndax déclaration de transaction en espèces jóge nañu ci 16 millions yu teg dem ba ci 42 millions yéenekaay bi ne corruption ak trafic d'influence joxoñ nañu ca benn milliard bu teg juróomi téeméeri millions association de malfaiteurs di ñu lëkkaloo di defi ñaawteef jaaree ko ci jeu en ligne yi yéenekaay ba ne joxoñ nañ ca juróom-ñaar téeméeri millions ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn yu teg Major Kandji miñ doon toppee fukki millions ak ñett yu mu deseel ko mu sekkaloon mbiram suuf bañ mujj di ko ca toppee escroquerie foncière libération ne am na bàyyib négandiku ne ci contrôle judiciaire gannaaw bu mu joxee garantie ab Mercedes ñu jeexal ak mbir mu doy waar mi nu yéenekaay booba yegge ne gannaaw président Fall mënu jàppee woon ca palais de justice bu Ndakaaru am na beneen faux magistrat boo xam ne yi teg nañu ko loxo yéenekaay bi ne kooko dafa doon diggaaye ne liberté provisoire la leen di jox ba nuppi takkal leen bracelet électronique bu nu ko joxee benn million bu teg juróomi téeméeri junni maanaam 1,5 million Omar Bara Thiam la mu doon gëmloo ñooñe muy tëgg wëndeel nag mooy moom ab magistrat la bu ñu détaché ca ministère de la justice waaye yoon mujjee naa teg ca moom loxo ñun foofa la ñuy teg sunu loxo ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.